mbokki jullit yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci xadiisul qudsi mooy hadiis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day nettali waxi sunu borom la joo xam ne du alquran. hadiis boobu sunu borom day wax ni yéen sama jaam ñi man seen borom de araamal naa tooñ ci sama bopp, def naa ko seen diggante muy lu araam, kon bu leen tooñante. kon nu tàmbalee ci sant yàlla sunu borom mi nga xam ni mooy aji sant ji, mooy aji yaatu ji, mooy borom xéewal yi, mooy ki nga xam ni ñi ci asamaan yi ak juróom-ñaar ak suuf yi ñépp ñoo koy laaj di aajowoo ndimbalam. sunu borom bu barkeel boobu nga xam ni moo méngale doomu aadama yi ak njéggalam akuk lewetam, nuy seede ni amul benn buur bu dul yàlla, di seede ni sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la, yonent bi yàlla la, waaye moo gën ci jaami yàlla yi. ñuy julli ak a sëlmal ci moom, yàlla na yàlla dolli ci moom xéewal ak mucc ak ca ñoñom ña ak saxaabaam bi ak képp ku leen nangoo topp. kon ginnaaw loolu jaami yàlla yi nan dellu ragal yàlla sunu borom ca mooy jëfe ndigalam yi ak bàyyi tereem yi. ragal yàlla kat loolu moo koy màndargaal, jëfe ndigali yàlla yi ak bàyyi tereem yi, te ni sant yàlla ci xéewalam yi, tey soxlaal sunu xol mu sax dàkk ci aajowoo jëm ci sunu borom, ñaan sunu borom gindinu te saxal nu ci gindiku googa bañ am texe gu mat. ndax ki texe kat mooy ki nga xam ni xolam dafa ragal yàlla, yaakaar yàlla. waaye ki texee di kat mooy koo xam ni dafa bew wan ginnaaw boroomam. ndax képp ku wàkkiirlu ci lu dul yàlla, yàlla bàyyi la ak loola, waaye ku aj sa mbir ci yàlla, yàlla xettali la ca la nga bëgg jegeel la boppam. loo tax hadiis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni yàlla sunu borom nee na yéen sama jaam ñi man de araamal naa tooñ ci sama bopp, def naa ko seen diggante muy lu araam, kon bu leen tooñante. yéen sama jaam ñi képp ci yéen ku réer la ndare koo xam ni maa ko gindi, kon sàkku ci leen ci man ak gindiku ma gindi leen. wax ni yéen sama jaam ñi képp ci yéen ku xiif la ndare koo xam ni maa ko leel, kon sàkku leen ci man xéewal ma leel leen. yéen sama jaam ñi képp ci yéen ku rafle la ndare koo xam ne maa ko wodd, kon sàkku leen ci man koddaay ma woddu leen. wax ni yéen sama jaam ñi dangeen di moy di tooñ ci guddi yi ak bëccëg yi, waaye damay jéggale bàkkaar yépp, kon jéggulu leen ma jéggal leen. kon ñu toll ci waxtu woo xam ni dafay bari lool coow diggante baykat ak sàmmkat ak tooñante, ke yàq na sama tool ba àgg ci tuur deret. loolu di loo xam ni ñépp ay dëkkandoo lañ, ay mbokk lañ, ay jullit lañ. ndax koo ci wax mu ni jullit laa. jullit nag dafa moytu tooñ, ndax suñ borom moo wax ni ala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tooñ ak lëndëm la yowmal xiyaam. kon nanu moytu tooñante, te ndiir su gàtt la. coow loolu bu ñu muñalantee tuuti rekk mu jeex. àll bi yaatu lool, fu waay bëgg sàmm nga sàmm fa. kon nañu moytu yàq yëfi jàmbur, yoo xam ni sunu borom kat bàkkaar yi ñuy def suñu digg ak moom lu yomb mu jéggal nu ko la. ndax moom bu lañ jéggalee du ko wàññi dara, bu ñu toppee du ko jariñ dara. waaye tooñante yi ñuy tooñante ci suñ diggante nag
loolu sunu borom dafa maandu da koy att te buñ demee yowal xiyaam ku tooñ sa moroomu jaam faawu danga koy fay ndax boobaa kenn dootu baale te fay gi kat ci yaar rekk la mën a amee ñu jël sa jëf ju baax faye ko boo jeexalee jëf ju baax ñu jël bàkkaaram teg la ko te nu moytu tooñaange yooyu day dem ba àgg ci tuurante deret te lool di lu rëy rëy ci lislaam wax sun borom dafa wax ni man qatala muminan mutahammidan fa jazaauhu jahannam xaalidan fiha wa xadiba allahu alayhi wa laanahu wa aadda lahu asaaban muhina ne képp ku rey ab jullit te tey ko yowmal xiyaam genn pay dong nga am mooy dem sawara ne yemut ci dem sawara de danga fay béel danga fay sax faw kenn du la fa génne ne yemut ci loolu yàlla dalay mere yàlla dalay rëbb yàlla dalay waajal mbugal gu tar goo xam ni yow rek la koy waajal kon nañu moytu tooñante tey jéggalante te xam ne ñépp ay mbokk lañ ay dëkkandoo lañ ay jullit lañ nañu sàmmonte loolu ci suñu diggante kenn ku nekk def lu rafet sa digg ak sa moroom loolu moo yàlla ci ay bokk moo yàlla ci ay dëkkandoo moo yàlla ci ay jullit te xam ni sunu borom dara ump ko képp lu waay def lu rëy rëy ak lu tuuti tuuti yowmal xiyaam dana la isaab teg ko ci balaas yoo xam ni boo ca tegee kawar sax mu génne ko te genn ak jàmbur kenn du ko yóbbaale faaw nga fay borom loolu lu ma jullit yi sunu borom ci hadiisul qudsi yu boobu day wax ni yéen sama jaam ñi ka njëkk ci yéen la dale ci aadama ba ka ci mujj nit ak jinne ñoom ñépp bu ñu meloon ni ka gën a ragal yàlla ci yéen du dolli ci sama nguur gi dara waaye yéen nit ñi ak jinne yi ka ca njëkk ba ca ka ca mujj buñ meloon ñoom ñépp ni ka gën a saay-saay ci yéen loola du yokk du wàññi ci sama nguur gi dara mu ni yéen nit ñi ak jinne yi bu ngeen taxawoon ci benn barab kenn ku nekk laaj ma mboolem lu mu bëgg ma jox leen ko ba kenn deseetul lu muy bëgg nee na lool du wàññi ci li ma yor lu dul la nga xam ni boo jëloon pusa dugal ko ci géej lam cay wàññi kon sunu borom jeexalul dara nawet bi yàlla def na fu ci bari manqué na fa waaye yàlla am na leneen lu dutub nawet kon nanu wàkkiirlu ci yàlla sukkandiku ci yàlla te ñaan yàlla mu dimbale nu may nu jàmm may nu xéewal te dimbale nu jaamoo ko suñ borom nee na sama tab amut fu mu yem nee sama joxe ci wax rekk la sama mbugalam ci wax la lépp lu ma bëgg dama naana loola nekkal rek loola nekk kon yéen sama jaam ni da ngeen xam ni seen jëf yépp yéenay jëf maa ngi leen koy dencal te bu ëllëgee dinaa leen ko delloo na ngeen ko jëfe woon ku gis lu baax bu boobaa na sant yàlla ku gis leneen bu mu yedd kenn ku dul boppam suñ boroom wax na ci alxuraan ca sóoratu Faatir aaya 15 yéen ñi gëm yàlla yéen nit ñi da leen wóor ni ñépp yéen a aajowoo jëm ci seen borom waaye seen borom ku doylu la ku sant la nit ñee ko soxlaal waaye moom soxlaalut kenn kon nanu delloo sunu bopp ci yàlla nanu sax ci li nu yàlla sant te xam ni yàlla moom li mu warlu dara jaaxalu ko ci nun ak ñeen ñépp nag yàlla nanu yàlla boole ci ña nga xam ne buñ déggee wax danañ topp la ci gën a rafet aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul aboneel gaaw ba saali cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp